waaw fay naa la ginnaaw baatu 11 bi laa ginnaaw bu ñu sant yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Parcelles xam nga di rafetlu seen teewaay digri sa ñaabur maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di nuyu ku si mel ne américain Bas xam nga Paradise xam nga di nuyu ñëpp daal su ma limee juum champion yi nekk sa ñaabur yëpp maa leen ñuy bëggee di leen nuyu di nuyu sama supporter waa mafia bi fii bàcc bi di nuyu ñëpp waaw. mbër ñu gis na nga am combat yaakaar la. maag Pape Sow 2. Pape Sow 2 waaw. ñoo war a bëri le 5 décembre. waaw. jour combat Papa Sow Siteu. waaw jour combat Papa Sow Siteu. ñoo ko war maa ko waral neex la yi neex mooy loolu. di laa yow. tey Bécaye ngay waaj dem. maa ngi waaj ànd ak samay mbokk xam nga samay am ni jaam sama waa dëkk waa Casamance xam nga maa leen di nuyu ñoom ñëpp xam nga ku si nekk si tur ak santam sama président fan si club Ablaye Niakho maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa marché 17 église xam nga suñ sama président fan si club ba fa nekk sëñ Modou maa ngi koy nuyu ay Youssou Mbow Biram Thiam xam nga di nuyu ñëpp daal xam nga di ñëw gaay nañu waaj xam nga la 5 doomu Parcelles doomu Casamance doomu dëkk bi am na combat la 5 ñu ñëpp génn. maa ngi si 6 combat bii mooy sama 7e. sama premier combat maa ngi bëre Ama bu Nguñaan 2e combat ma bëre am diko 3e combat ma bëre Limzo bu Wakaam 4e ma bëre Ibou Afia 5e si laa bëre trompeur bu Bada Jonn 5e ma bëre Cheikh Kayma 6e ma bëre Cheikh Kayma 7e moo nekk nii 4 victoires 2 défaites. waaw léegi ngay waaj li sa kanam nag. waaw ngay waaj li si kanam nag xam ne gars yi nañ gën a jàpp rek li si kanam day neex waaw di nuyu sama waa ASC tamit nag ama waa am jom mi démb la nañ fi wala ñu ne waa bëgg ñëw suñu dëkkandoo yi xam nga di leen félicité ñoom ñëpp ñaari ASC yëpp xam nga wane nañ fu lak fayra xam nga lu gars yi lañ sëndi si ñoom gis nañ ko xam nga kontaan nañ trop di bëggee ñëpp waaw. ñu gis na combat bi yàgg na. ñaata la def. combat bi presque 2 ans. 2 ans waaw 2 ans. même adversaire bi la. même adversaire bi. lan nga entraîné si 2 ans ak Covid bi. comme ni mu daan préparé rek mais bii da say raw parce que da nga jël combat xam nga man lu may gën a xabtal si làmb xam nga ma jël làmb ñëpp na ma sa waay moo mën loolu moom mooy gën a xabtal si làmb mais làmb dama koy jël xam nga gars yi bëri na ma waroo jël combat bi parce que booy bi da nga may loxo quoi mais man jàpp ma may loxo la parce que dañoo war a bëre xam nga daa nekk sama yoonu làmb dañoo war a bëre quoi ñu bëre peut-être ànd naa samay mbokk nag ak samay am di jaam sama waa dëkkandoo sama ñëpp ànd naa ñoom ñuy waajal làmb ji la 5 gars yi dinañ gis lu garaaw Papa Sow kii laay waxal Siteu bu yéexee supporter dem duñ dugg waaw ku fay yéex say supporter bu ñu yéexee doo leen dugg billaay yow lu garaaw laa la yoon xalaat ñaax la bul xalaat waaw lan koy andi suba yow. non man xam nga kan du dem guerre di wax sa arme. noonu la demee man dama koy ñaan nañ liggéey bu baax a baax dañoo bëgg a wane làmb xale quoi comme moom grand frère la sax man maa ngi jàppee xale quoi. mais na ñëw ku ñëwee xeex la. loolu lay neex. loolu lay neex. kooku ay gaayam la may laaj. ay gaayam ñoo may laaj mais moom Pape Sow moom may gis moom may dégg moom ñemewu ma bu arbitre sifflé moom dina xam ne lu tax ma wax la ñemewu ma bu dëggalee boppam ma duma ko bu bëree ma jàpp ko fooyee ko daan ko lu ma gëm la lu nekk si man la te lu ma entraîné la man du maag booy yi nii lu garaaw laa lay yoone du maag booy lamb du ma wax instant yi du ma su ma bëree ba pare lendemain bi nga seet si ma wax la mag ñan la mais du maag booy yi nii si kattanu suñu borom bu fekkee yàlla rek mooy maye non du maag booy yi barki alxuraan du maag booy yi gars yi ñu ngi waaj ñoo gën a yàqamtu bisu mbër bi sax bilaay wallaay mafia yi gars yi nii ñoom laay bàyyi ñu wax barki yàlla ama mafia yi gars yi pare mafia firi bàcc bi pare nañ bi yàgg ama ku si mel ni Zil ñoom yum ama seen naa Ousmane Noré nii ama ñoom yéenay bërëndoo ngeen bokk même unité même parcelle. waaw lan ngay wax Papa Sow.
non Papa Sow moom moo ñu war a conseillé moom ñu ko conseillé moom ay tout tànkam la si kanamam la ñu màggee waaw moom moo ñu war a conseillé man ñun amuñu lu ñu koy conseillé moom xam na lu mu war a def waaw bilaay yow non ndam rek lañ koy ñaan incha allah jour boobu noonu parcelle 3-0 lay dóor loolu garaaw la lay wax nii non Petit Lo day daan non mooy loolu incha allah waaw mooy loolu xam nga na dëggal boppam instant yii dañoo sonn si préparation benn lamb rek ngay waajal ama waaye foo ñu neexalal ko nga waral neexalal bu baax ay neexal yi neex lañ koy neexalal waaw noonu la demee waaw mooy loolu waaw di woo waa parcelle yëpp comme ni ma la defee di woo waa parcelle ama surtout waa Sandiamou bu ma nekk nii ama di woo mbëri Sandiamou yëpp ñu jàpp di félicité gars yi ama sama doomu ndey amoon combat bi ku si mel ni top 5 ama di ko ñaanal ndam ni yàlla na ko jik ku si mel ni dal bonde tamit ama di ñaanal écurie bi yàlla na jëm kanam ama nu ma gis écurie bi gis ma ko si benn écurie parce que écurie bi ñëpp suulawu nañ quoi ama day ku si am combat day mel ni sa morom moo am combat barki alxuraan ama di maanaam di woo ñëpp parcelle 1 ba 26 maa ngi woo ñëpp waa Casamance sama waa dëkk di leen mbaari mbandingoolu mbaal tentalo mbaal jeela aldima Bécaye wala combat soto le 5 décembre inchallah aldu aka fa Pape Sow numéro 2 a boy inchallah rabbi ama di woo waa marché Dior ama marché Goltape bi waa mafia 12-37 bi marché Dior waa Bale 13 ama waa Bale 13 waa Wuteng waa 0 bi 0 ba 22 waa mafia 21 bi xam rek mooy loolu sama gars yi maa leen di woo ñoom ñëpp waa parcelle bi yëpp xam nga waa Guédiawaye xam nga waa Kër Massar xam nga ku si mel ni Go Faye maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi xam nga fitir maire parce que maa ngi koy woo bu baax si combat bi ku si mel ni Amine Ndour suñu président AIC xam nga Sadio Ndiaye xam nga Père Sila xam nga ku si mel ni Malick Ndour xam nga Amet xam nga ku si mel ni Cheikh Colobane maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi xam nga di woo mafia bi yëpp ñu ñëw jàpp si xam nga di woo mbëri parcelle yëpp maa nañu woo si combat bi ñu dooleel ma xam nga ñaanal ma suñu borom defal ñu ndam xam nga di woo président tamit président maa ngi koy Védiane maa ngi koy woo bu baax si combat bi mam xam nga mam maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi Go Faye combat bi sa combat la xam nga mbay dibiteeri waaw yaa ma gën a xam am na lu ma dig te incha allah rabi naa ñëw waaw mooy loolu di nuyu site bi tamit mooy loolu Ali TV yow mooy loolu Boss Média bi waaw maa ngi bëggee bu baax a baax seen teewaay bi di nuyu sama coach tamit américain ak bas dañuy sonn si booy bilaa wallaay dañuy sonn si booy di nuyu mbëri 18 yëpp mbëri parcelle yëpp maa ngi ñu bëggee bu baax a baax non laamu dañuy pause quoi mooy loolu yaa ma gën a xam si rang bi comme que laam daa jege ba pare lu si des bëreetul mooy loolu rek yaa ma gën a xam Faradise borom yëmbal maa ngi koy woo si combat bi ama maa ngi koy woo si combat bu baax sama patron maa ngi koy woo bu baax a baax na ko mu gën a yokk ñaan yi ama ku si mel ni sama yaay tamit temps anta ama ak sama papa ama ñoom bëgguñu sax mooy tur seen tur ama ku si mel ni tamit xan loo ama ama fay moom tamit ama mooy loolu di sama yaay banal tamit xam nga ñoom bëgguñu sax mooy toog si télé di si tudd seen tur parce que xam nga rek xam nga di nuyu sama waa koñ yëpp maire yëpp paa yeeg ndaw yeeg ñëpp maa la ñuy bégee surtout tout tànk yi xam nga ñëpp maa la ñuy bégee si combat bi dina Pape Sow numéro 2 ñamel jam-jam yi toog si tànk yi man neexal yi wóor ñu ñibbi kase amul leneen waaw xalaat ñaaxal